PGW Fédération des présidents gour WhatsApp ci xibaar yi tay alraba di ñaar fukki fan ci mois de septembre 2023 17h ñen fukki simil ak ñaar mo ci toftal feulé ci palais de la justice bu Ndakarou Awa Baba Thiam ñu bari xam ko mu rañiku lool jamono bi ñi bind di wax ak yeen message bi ma nga ci biir palais de la république di xaar lan mo koy fekk ci li ñu koy topé manam diko topé walum divulgation des données caractère personnel menace de mort ak ay messages écrits dénonciation calamineuse ak injure grave entre autres yépp dal ñu koy xaar mom Awa Baba Thiam manam jël ay photo ak ay vidéo jambour dal diko tassaré ay saga ay xop nit ci dang koy ray ak yeneen yu mel nonu moy xaar Awa Baba Thiam ci jamono bi ñu wax kon Awa Baba sama xamone ki la yar ma yar lu jifa ba ma yaru jifa FPZW